fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. bokk yi gannaaw bu ñu sante suñu boroom julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boole jëggal. tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci waxe sunu boroom ji muy wax ne moom sunu boroom ku teg tànkam ci ay ndigalam di bàyyi ay tereem soo ko yëgee ak boo ko yëgut boo ko gisee ak boo ko gisut mi ngi ànd ak yow. waaye it rawatina ca ñi nga xam ne dañoo ëmb ci seen biir li nga xam ne nu nit mën a toll su ko ëmbalewul ci ay yëfam ëmbagul dara. inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuun. loolu nga xam ne kum mën a doon suñuy lim yam am bu ñu xoolee xool amu ko ba mënuñ ko caa limaale amu ko dara waaye suñ ko xasee ba limal ci yim am buñ tax àggee jërul ñu say teg yeneen am na lépp. loola mooy kersa. kersa nag ñett rek moo ci séq nit ki ñetti anam. ga ca jëkk mooy kersa gu jaam bi war a ëmb digganteem ak boroomam. ñaareel bi mooy kersa gi jaam bi war a ëmbal nit ñi. ga ca topp mooy kersa gi nga xam ne nit ki daf koy ëmb ci jëmmi boppam fu mu jëm faak moom. gi muy ëmb digganteem ak suñu boroom mooy lan. képp koo xam ne tegut tànkam fa ko suñu boroom tegloo kersa jeex na digganteem ak boroom. waaye ki ëmb kersa diggam ak boroomam mooy koo xam ne fu ko yàlla tegloo mu teg fa fu mu ko tegloo mu teggi fa wala sax du ko séen fu mu koy tegloo ab tànkam. yàlla ñu ko yàlla jàppandalal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne jullit bu nekk war naa fexe ba ëmb kersa digganteem ak boroomam ni muy ëmbale kersa kam koy ëmbal te nam toll moo tax ci nit ñi. am na ci nit ñi ñooñ ku leen di wax ab safaan yi da nga koy nëbb waaye buñ ko déggee daañ la ko fay. waaye am na ci nit ñi saa buñ jubee aw nit ñu bàyyi lañ doon def jublu leen. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ne ku mën a doon cër ba nga koy jox ba doo def yenn yi ci kanamam doo ko wax mu di ko dégg yàllaa ca gën a yaay. kon kenn ku nekk na fexe ba ëmb kersa digganteem ak boroomam teg tànkam fa mu ko tegloo te bu mu ko seen mukk fu mu ko tegloo woon. dellu ca teg ne ci ëmb kersa digganteem ak boroomam dëgg noo koy xame mooy koo xam ne cër yi nekk ci boppam ba cër yi nekk ci bopp nopp ca la ay gët ca la gémmiñ ca la. ki ëmb kersa digganteem ak boroomam day fexe ba du dugal ci noppi nit ñi dara lu ca wat a dugg. du waxub safaan du dégg fu ñu koy nettalee du xoolub safaan waxuma laa di ko wan keneen du wax ab safaan waxuma laa di ko nettali keneen. ñeneen loolu mooy kersa diggante nooy nattee diggante nit ki diggante kersa gu mu ëmbalam ak borom diggante kersa gu nit ki ëmbal yàlla loolu mën na sa koo xamee ci noonu. képp koo xam ne boo tuddee fi nit fi moom mun la noppil bu dul jàmm xamal ne kooku ma ngay sàmm kersa diggante ak boromam. ndax lu mu bëggut a dégg day bañ yàlla dégg ko waxin la yàlla bëggut ko wax ba mu di ko dégg da koy bañ a dégg moom day bañ ko wax fi kanamam te du ko wax kenn.
waaye la muy bañ itam la ñuy bañ yàlla di ko gis waxin la xool ak gis du benn ñun dañuy xool nii waaye yàlla day gis moom. nee na koo gis daal gémmiñam du ca génn dara lu dul lu baax, ay gëtam du ca xool lu dul lu baax, ay noppam du ci déglu lu dul lu baax, kooka de am na kersa gum doxale digganteem ak yàlla. waaye koo xam ne it cër yi nekk ci li ko tàmbalee ci dënn bi jëm suuf yami doxal muy biir xam ngeen ne bu feesut aku ñam ak ndox loxo du yomb yëkkati, tànk du yomb doxal. mu ne koo gis itam lu muy def ci biiram da koy settantal ko door ko caa def ndax ca la cëree di dunde ku koy settantal rek am na kersa gu dox diggante ak borom. waaye koo xam ne seetut lu muy def ci biiram bi nga xam ne lu ca dugg day dundal ci ci des kersa doxatul diggante ak borom yàlla ñu ci Yàlla musal. dellu ca teg ne koo dégg muy waxee àllaaxira di ko bàyyiloo xel nit ñi ba noppi fab àdduna teg ca kaw doxalewut kersa digganteem ak suñu borom. waaye nag koo dégg muy wax àllaaxira di ko baal xel lool ci lu muy wax ak jëf ne la wóor ne wan na gannaaw àdduna te su boobaa kon doxal na digganteem ak yàlla kersa. al imaanu bil xayri bi ñuy wax da koy daal di dëggal ci ay jëfam ak waxam. kersa gi ci topp mooy diggante nit ki ak moroomi jaamam. nu muy sàmme kersa digganteem ak moroomi jaamam mooy fexe ba du leen teg mukk, du leen lor li ko waral bari na, du leen ko teg te bu ko séenee mu jëm ca ñoom lu mu ca man dana ko def ba mu koy të. waaye lépp lu muy defit ci ab safaan yan ci Yàlla musal dana ko nëbb ba kenn du ko gis, ndax bu ko nit ñi gisee danañ ko jëw te buñ ko jëwee danañ ca am bàkkaar te moo leen koy teg. loolu ci lor nit ñi la bokk. di def yoo xam ne yi ku ko dégg waxtaane ko rawat ne suñ jamono loolu du kersa diggante nit ak moroomi jaamam. ku doxale kersa digganteem ak moroomi jaamam yi day fexe ba du leen teg jenn lor ak lu mën a doon. tey lu muy def lu baax la ca mënta ñàkk nëbb, la ca mënta ñàkk feeñ rek kay feeñ. waaye bu def safaan nag da ko war a ketteju donte niwuñ nag kenn defub safaan, waaye daal lu muy def cib safaan daal moom bu mu ko génnee moom ñëpp di ko gis wala ay benn di ko xam. te it nag bokk yi lu waay di def te bàyyiwu ko léegi te ñu xam ko. nee nañ lu te xam daa yàggul. waaye kersa daal war naa dox diggante nit ki ak yi moroomi jaamam ci fexe ba du leen lor, du leen teg lor, te bu séenee lor muy jëm si ñoom itam mooy leen moytu leen. ku ñuy wax Xudayfa ibn al-Yamani wax nañu ne mas naa jóg di julli ji aljuma yoon wa yeex bañ sëlmal mu làqutu. ñu ne ko loo ci jublu mu ne damay bañ kat ñu dem ak nguñamee ci naan lu tax mu tardé. ndax ku ëmbul kersa digganteem ak nit ñi kat lu baax dana ko jafe. ku ëmbul nit ñi kersa tardé ajjuma ne fang wane ne moom faalewu ko dem ak bàyyi la yamale nee na loolu du kersa si digganteeg nit ñi. te léegi te ay nit toppandoo ko ca ndax am na ñooñu fu ñu jaar nit ñi jaar fa yàlla nañu jaar fa fees war a jaar rek seetatuñ baax na ak baaxul waaye ginnaaw diwa nga koy def rek la ñuy def aw lay. waaye kersa digganteem ak boppam nag neex naa misaal ci suñu jamono lool. mooy moom ci boppam mu fexe ba jël tabax néeg bi ñuy wax jomb sanc ko te fas yéene bañ a génn ba faaw. rus naa ko jomb naa ko. waaye nag fexe ba bu wéetee it mu xam ne du moom doo nga fa nekk. loolu téléphone yii ñu yore di ci lu nekk ca saa bu ca waree xolub safaan na xam ne da koy gis ñeneen gisandoo ko ndax ñii di bind ay jëfam ak i waxam ñi ngi ne jàkk ci loolee. na fexe ba bu ubbee téléphone am saa bu yemee cib safaan na gaaw toppale wala mu fay ko bu benee ne. waaye nekk ci sa gannaaw
taal ko lu la ca neex xool ëmbaloo sa bopp kersa léegi tey nga génn ci mbedd mi dootoo faale ku koy def bu yàggee sax mën nga koo def te doo ci faale kenn ndax gis nga ku koy def rek ku kii la walla kaala rek léegi baax na kon nit ki dafa war am kersa diggante ak boppam ba sax du xool ci téléphone bi mu yore walla ci jëmmi boppam ci loo xam ne wuru koo xool ci keneen am na benn waykat bu wax ne moom li ngeen di gis nii ci kaw moo la ca biir benn la dal ne mbiram mi ngi mel ne guddi ak bëccëg guddi la bëccëg la looy xool ci guddi nga koy seet looy xool ci bëccëg nga koy seet ne noonu la mel moom foofu nag la ñëpp war a nekk koo xam ne boo xasee ba xam ci moom li nga xam ci moom benn lay doon amut jeex door a gis loo jeex suuf ngay gis boo ubbee suuf si di boo gasee am pax loo jeex mën ngaa gis ba gis kew waaye bu la suuf taxee jóg moom suuf rek ngay gis tibb dem jariñoo ji fa sirri ka alaani wa tilka xaliqati wa zulmatu layli mithlu dawi nahaari kon bokk yi kersa lu bare la lu yaatu waaye nañ xam ne daal kenn ku ci nekk ñettan ko séq kersa gum si war a séq digganteem ak boroomam mooy mu teg tànkam ci ndigali sunu borom yi te bu mu ko seen mukk fu mu koy tere ñaareel ba mu toog teg digganteem ak nit ñi kersa goo xam ne du leen lor te du seetaan ku leen di lor digganteem ak boppam ba bu ubbee téléphone am dama ko teggi ne la téléphone rek waaye li si wërta gis ci sa yaram daa bari te bu yàggee ubbi téléphone di xool dana ca gis te bu ko gisee dutu ko teg fenn day gën di woyof ci moom di gën di woyof ba wane ko ci mbedd mi doon dara yàlla nañu ci yàlla musal moo tax waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne képp koo xam ne yetti kersa yii ñu wax ak yeneen yu bari yoo xam ne waxuñu ko daje na ci moom na ko wóor ni aw yiw ak jàmm dëgmal na ko te duutu ko dëdd mukk waaye nag kuy def neneen xotti ci benn wala mu jël yépp sànni ca àll ba buntu fitna ak musiba dëgmal na ko te du wàññi ko yàlla nañu ca la musal te ku bari kersa dëgg foo ko tudde nit ñi danañ ko jox cër ndax kenn ku nekk lam la sédd nga koy delloo am na ñu ko mën a wax am na ñu ko mënta wax waaye fu ñu koy waxtaanee kenn ku ne dana ki sànni as xorom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na ci ak kër ci matam nga xam ne xam lam yanu ak war téef wa tax ne daawut noppi daawut selaw daawut toog bari na yooyu moo tax ba gisal ko boppam romb na ci ak kër dégg kuy wax ak moroom ja di ko yedd banaa ko loola dal sa kersa gu bari gi moo la ko teg ndax da ngay wéyee loo xam ne mën nga ko ñàkk wéyee bàyyi sa kersa gu bari gi te ñàkk kersa ni ñëpp yonent bi ne ko déet waay xanaa xamu ne alxayaa min al iman nit ki balaa gëmama mat sëkk day yoraale li ñuy wax kersa ndax moo koy tax a jëf te kenn nekku fa moo koy tax a bàyyi te kenn nekku fa moo koy tax mu jóg di julli guddi xam na yàlla nga ne ko jàkk moom dong nga fa nekk mooy tax it bu koor gi ñëwee mu mën a lekk mën a naan te kenn du ko gis kersaay tax mu ne ko fi ñukk alxayaa min al iman kon daal kersaa ngu noonu lépp lu nit mën a am ak luñ ko tagg buñ xasee ba ne léeg-léeg nag moom tàngoor wi dikkal ko lu ko neex wax dese na lu bari foo seen ku naan bari na kersa daal na nga xam ne lu baax dëgërmal na ko te du wàññi ko waat ndax fu mu fekk lu baax daf koy dolli da koy gën a rafetal da koy gën a taaral waaye fu mu fekk fu leneen nekk ñàkk kersa am nañu ko am ñu ko ñàkk ñaar yooyu rek a fa nekk noonu rek laa ko mën a waxee ñàkk kersa ku ko am leneen lu mën a am amagut la gën ndax diine ju nekk am na jikko ji lislaam gën a tagg nag bokk na ja kersa yàlla na nu yàlla defal kersa ku rafet goo xam ne koo jëflanteel
moo xale sëgg waaye yow da nga naan sojjat siggi kon boog benn nga noonu ci jikko yi nga xam ne lislaam tàgg na ko lool fonk na ko lool te ci suñ jamono képp kuñ ne dafa bari kersa duñ ko jaarale yoon yeewut nandite wut mag lu mu nangu teg ko dagan na da koo man te fekk day dund diineem rek iman ju wér ndax laa diina liman laa xayaa ala waaye it digganteem ak nit ñi kama tadiinu tudaan xuma ku ko wax waaye lu wér-wér la wax loo bañ ko la ko delloo bul ko jox ka nga koy jox ndax wolof dalal wax ne xeer wi dem di dellu si teg ca lam ca teg waaye ci ab yar ak i teg ak kersa dañ ne kuy sànni nit doomu kuy sànnee te dañ la koy delloo waat sànneel rek doomu pasti wolof dalal wax ne sànni wi dem di dellu si neefarew bay doy na ca waaye kersaa tax ci jamono ñu ne doomu tool ne pasti doy na ca boo ko sànnee bu xoolee mi doomu pasti day jël sex bu la ko delloo waatee nga jël sex lu cell kon suñ biir it ku nekk xam na boppam xam na lan daan def bu wéetee na sàmm kersa digganteem ak boppam xam ne gëtam yii muy xoole lu mu wër ta xool dana la yoog moom ëllëg xam ne làmmiñam bii dana la yoog moom ëllëg loxoom yi koy laa dana la moom ëllëg yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in wa huwa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un lu ngeen di làqatu defe ne yéen doo nga fi nekk te ba ngeen koy def waxtaan nañu ngeen ci kersa ba tàyyi wa ma kuntum tastatiruuna an yasha alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum anna allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa dhalikum dhannukum alladi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbaxtum min alxaasiriin yal nañu ci Yàlla musal kon boog yàlla nañu yàlla defal kersa sàmmal na ko digganteem suñu digganteeg moom te sàmmal na ko suñu morom suñu digganteeg suñuy moroomi jaam te sàmmal na ko suñu diggante ak suñuy cër yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimiina amiin fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko